ñu ci bari nag dañoo yërut te xamuñu te ma yaakaar ne itam ñu am gumbëg xol ndax man de xawma dara waaye te jànguma dara itam waaye yaqinan ak li dëggu te wér ci man bu ma la ko waxee mooy mboolem téere tasawuf yi daan joxoñ góor yàlla ya di xamle sëriñ su wér ña tàmbalee ci sëriñ bi ci xoqal bukaa'u ba ci masalikul jinaan nga dem ci cheikh abdul qadir al jaylaani ci al ghunya bi talibil xaq bi taalibi tariqil xaq azza wa jal nga xam ne da ko def ngir ñuy xeñtu yoonu yàlla ngir bëgg koo xam bëgg caa jaar nga dem ci al imam ghazali ay melokaanam ak ab doxam ak yeewu ga mu amoon ak xam-xam ba ak ràññee ga lépp rek ba ci ibnu ata illahi lam doon wax nan bul ànd ak kuddul ka nga xam ne xaalam daf lay yëkkati di la jëmee ci suñ boroom di la soñ ak ka nga xam ne ay waxam daf lay tegtal yàlla bul ànd ak kudut kooku wallahi alazim mboolem wax yooyu di yàlla man dama jubale ci lu ma ci yër lim ki may tegtal rek mooy moom mi Cheikh Mahamadul Muntaxa yooyu yëpp danga koy yër di ko ci natt muy yem ci moom loolu nag lenn taxul ma wax ko lu dut ni day lu wér ci man may faral di wax ne maanaam Cheikh Mahamadul Muntaxa moom maam sikki sàkka ci moom nekkul lu dut rek ci ni ma ko gisee mooy lu jëme ci ak texeet yi ndax koo xam ne mboolem ak ay jëfam iraada lay tegtale mooy ak namel ak murit di tegtale ak dëggu sidq ndax mboolem la sëriñ bi waxoon ci meloy murit saadix daa tënku ci moom laata ngay yegg si ci melooy sëriñ seexum murabbi ak muraqi lay ne ca ñoom ak almuallim lépp daje ci moom kooku nag dama xalaat ne maam kuy sikki sàkka ci maanaam kilifa rawatina nga di murit xalaatoon naa ne maanaam di nga sikki sàkka ci keneen kur Cheikh Mahamadul Muntaxa ndax moom de da nga ci maanaam ak dëddoom mas naa dégg ci ay waxam mu ne man yàlla dama dimbali ma dëdd àdduna du ngistal waaye da cay sant yàlla di wax ne ngeen ñaanal ma mu sax di ko wax di ree nii noonu muy reexee naka noonu lii mu wax keroog ne maanaam foogoon na ne jamono du dox ba mu ñaan ci lenn wala muy wax ci lenn lu jëm ci àddina muy lii président sàkkoon ci moom ba mu dogul ko ci sëriñ bi ba loolee am lépp di ak sant bu ko defee loolu yi ci ki ma ko njëkk a dégg mooy sëriñ seex di doomam di ko tegu ci ak njub di ko bari xam-xam di sëriñu kese rek mu bind ko ci bi muy bind ci sëriñ Basiru bay ñëw ci leeram yi ba yegg si ci Seex Mahamadul Muntaxa mu ne jëli na ci moom mu ne ba mu ràññee ba suñ jonni tey jii ba mu ràññee ba léegi daal masta ñaan ci lu jëm ci àddina moo tax ci kaw loolu yi man de sama jëmi bopp laa xam bokk na ci li may dund ak moom mooy bu waxuma ma jege ko sax waaye sama xel bu ne yor ci moom lenn àddina toq ci sama xel muy oto wala kër wala col wala leneen ak leneen wala xaalis wala leneen damay tiit ci sama bopp di yeddaat sama bopp di ko yaraat ndax loolu yi kon kooki sikki sàkk ci moom de ak sànku la te lee ci sëñ Saam waxoon sëñ Saam kenn gënu ko lam seere woon ci moom ne kuy jubale la
ku yeggale ci yàlla la di wane yoonu yàlla ba mu leer jaarale ci nit ñi ba faw kum doyut loolu ku ci sikki sàkkaat yi waxatuma la nga koy diis fenn xoolaatal sa bopp te tuubaat ak ko manti doon ndax bokk na ci li xañ ak murid saadix mooy sikki sàkka wala ngay njort lu rafetut ci maanaam kilifa ga Seex Muntaxa nag fa sëriñ bi tege damay wax ne te xëy na bu ma ko waxee du ma ci juum duñ ma ci weddi itam ña xam yàlla xam yonent bi xam sëriñ bi xam ñëpp fañ ko tegoon ca xejj ya ca borom tariqa ya ak ñu màgg ña ba ci waa kër sëriñ bi fañ tegoon sëriñ bi ak nañ ko màggale woon nañ ko gëmme woon nañ ko bere woon dama naan Cheikh Mamadou Mountakha bu may wax ci digganteem ak sëriñ bi dama naan fañ yam foofa la tàmbalee. nee na kooku nga xam ne mooy murid bu dëggal ba nga xam ne day yéege nit ñi ci himmaam wa jaa min baadihi al Muntaqa karaman wa xilqatan xuluqan yaxmihi baarina huwa al muridu saduq yarqa bi himmatihi akrim bihi qudwatan fi qafiha dina daaka al musalimu wal iqdaamu daydanuhu wa bil muruati wal irfani yusqina